العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الذي أرسله الله بعثه الله رحمة للعالمين وأرسله هاديا ومبشرا ونذيرا suñu borom wax na ci xaq yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko yow mi ay jikko yu mag nga yore mu wax moom yan ci yàlla di wax te wax ak jaamam yi am ngeen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam royukaay bu rafet mu lëkkale topp yàlla mu lëkkale ko topp yonent bi mu ne topp leen yàlla te topp yonent bi subhanahu wa taala digal ñu am ay teggin ak yonent bi mu maytu loo nu wuteeg yonent bi mu ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen bu ngeen toogee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu leen yëkkati seen baat mu koy baatam bu ngeen di waxanteeg moom it bu leen yëkkati seen baat comme ni ngeen yëkk waxanteeg seen i morom loola bu ngeen ko defee seen i jëf dafay yàq te du ngeen ko yëg mu ne ba tey moom subhanahu wa taala ñooy ñi nga xam ne bu ñu toogee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy suufeel seen baat ñooñee ñoom la yàlla gamine nattoo seeni xol ñoom la nattoo seen xol ak ragal yàlla ñooñee am nañu ak njéggal bu mag yéen mbokk yu tedd yi yéen ñi nga xam ne yéen ay taalibe Cheikh Ahmadul Kabir wékku ci moom Sëriñ Seer Mbay ñi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Ahmadul Kabir Mbay radiyallahu anhu yal na ko yàlla wattu te sàmm ko ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci nuyoo lislaam bu tedd bi nga xam ne mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mu leen di ndokkeel it ci occasion bu mag bi xew-xew bu mag bi xam ne xew-xew bu mag la ci xeetu jullit ñëpp te muy xew-xew bii nga xam ne moom lañ doon feetoo ci juddu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy sangu bindéef yi waaye moo jeexal yonent yi ak maam moom bi nga xam ne yàllaa ko tànn dox ko message am ba noppi nag def ko mu yërmande nit ñëpp def ko muy tàmp boo xam ne bii day leeral jullit ñëpp ba do yóbbu leen ci ñu am ak texey àddina texey àllaaxira te Muhammad moomu sallallahu alayhi wa sallam lettre boobee ko yàlla joxoon sallallahu subhanahu wa taala yi yëpp jotal na ko nu mu gën a rafetee jotal yàlla yi matal ak xéewalam ci yonent bi mu jaare ko ci yonent bu matal ko ci jullit ñëpp sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ku gën a rafet jikko gën a taaru jikko ci bindéef yi waa ji nga xam ne da doon wax nag ci dat ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox lu dëggu la te dafa ne dañu laa bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga mucc ci bépp sikk dafa mel ne rek yow yaa tànn nu mu la neexee rek ñu bind la noonu yàlla def sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy royukaay bu rafet bépp ci képp koo xam ne kii da ngaa bëgg a jub soobu yoon wu jub bëgg a dox ci yoon wu jub
ni ko subhanahu wa taala waxee ne am ngeen fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay royukaay bu rafet ci képp koo xam ne kii da ngaa bëgg a jëm ci yàlla subhanahu wa taala. Cheikh Amadou Kabir radiyallahu anhu ne yow waa ji na nga jàpp ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gën di bindee te nga jàpp ci bu baax a baax jarul loo ci yokk wala loo ci wàññi. loolu nu mu bañ a nekkee te yàlla ci subhanahu wa taala moo wax ci àqam moom sallallahu alayhi wa sallam yow yaa ngi ay jikko yu mag nga yow. ba ñu laajee sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ci lan mooy jikko yeneen dafa ne radiyallahu anha jikkoom daal bu ñuy wax rek mooy alquran. mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo doon représentant bi gën a kawe ci mbooleem jikko yu fi yu ñu sant yi nga xam ne jikko yooyu nga xam ne subhanahu wa taala moo ko xiir te ñaax ci nit ñi ci téeréem bu tedd tey mu war bépp jullit mu xam melo yooyu te jiyaar ak bakkanam ngir am jikko yooyu royee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bokk na ci sifaat melo yi nga xam ne alquran tudd na ko woote jëme ci rafetal bëggal nit ñi lu baax njéggal ak def lu baax doon te nekk yow amoon dara lu baax moom wàccul kenn ndax bàyyi na dërëm boo xam ne bii payam moo gën fa yàlla fuuf junni dërëm subhanahu wa taala di wax di tagg ansaar yi mooy waa Madina yuusiruuna alaa anfusihim dañu jeexital seen bopp donte léegi dañu amuñu dara it te maanaam képp koo xam ne kii da ngaa fegu ak nee rek am na texe bu baax rafet la nag ci yoonu yàlla infaq dépense ci yoonu yàlla mi ngi bokk ci jaamu yàlla yi gën a màgg jaamu yàlla yi nga xam ne lislaam da koo digle subhanahu wa taala ne ana kan mooy lebal yàlla lépp bu rafet su ko defee yàlla moom koy fay da ko koy duble yu bëree bëri mu ne ba tey subhanahu wa taala yéen ñi ngeen xam ne gëm ngeen li ngeen dépensé ci li ñu leen wërsëgale voilà bi sa ñëw boo xam ne bii amatul jaay booy bénéfice wala leneen amul it ak amul subhanahu wa taala wax ba tey ne da ngeen di dépensé ci li ñu leen wërsëgale balaa kenn ci yéen dee rek ñëw ci moom la muy def rek doom béytu luy wees na naan këy borom bi boo ma def boo ma mujjaloon ba suba bu ko defee ma sarxee bokk ni baax na booba rëccu wees na ndax bakkan moom bu ñëwee bu jeex na bokki jullit nëbbuwul wala réerul kenn ci lu ci li ñuy gis ci jamono ji ci yàqute bu siiw bu matale ak it jengi jikko yi yu jàpp yi ak ñaaw waxiin nekk teggin ci wax ak it ñàkk rafetal exploitation bi ñuy def bi ñuy exploité yi nga xam ne mooy ressources humaines yi ni ñu koy jëfandikoo gis nañ ne jaaratul yoon bu jaaduwul bu ñaaw mooy réseaux sociaux yi dañ ko jëfandikoo bu ñaaw di ci yàq deri nit ñi xuloo ci xuloo lu doy waar looloo tax kon di wax jullit ñi tey am nañu aajo ju mag a mag ci dellu si waat ci yarub lislaam ñu leen di fàttali yéen ñëpp di leen ñaax
fas ngeen taxoo ak teggin tey bàyyee lor nit lor gi nag doon te lekk benn la ci sa loxo nga ko defee wala ci sa làmmiñ wala sax nga gaale ko ci réseaux sociaux yi wax la la neex ak ñëw na ci xadiis julli daal bi ñu xam mooy julli bi nga xam ne julli ñëpp ci nañ ci làmmiñam ak loxoom te bàyyi lor ci làmmiñ jàmm la boo xam ne gi nit ñu baree bari dañ koo sàggane te kat mos julli bi niñ koy fayee ci farata yi muy joxe noonee lañ koy fayee ci bàyyi lor ak it yàq dara nit ñi ñenn ci nii dañuy xel lool ci seen julli ak seen woor waaye nag la muy tooñ nit ñi di leen wax ak la leen di def loolu fàttewu ko ci seen tooñ leen ci seen yaram tooñ leen ci seen alal tooñ leen ci seen der subhaanahu wa taala ne ñooñee nga xam ne dañuy lor julli ñu góor ñi wala ak ñu jigéen ñi ci lépp loo ci lu wutu bokkul ak la ñu def ñooñee am nañ bàkkaar bu rëy a rëy ñu ne yow yonent bi sallallahu nee na ñu sallallahu alayhi wa sallam am na as ndaw soo xam ne si dañuy wax julleen yu bari kooram bu bari sarxeen yu bari waaye nag day lor ay dëkkandoo ci lor bi ñam wax ne lu ñaaw sallallahu alayhi wa sallam ne koo koy mu nga sawar tooñkat bi nag yowmal xiyaam bu ñëwee dañu jël ci ay bàkk ay lu baaxam di ko jox ñamu tooñoon su fekkente ni bii la mu liggéeyoon lépp lu rafet jeex na bàkkaar yi ña nga xam ne ñoom la doon tooñ ci làmmiñam ak loxoom ñuy jël seeni bàkkaar di ko sëf di ko sëf ni mu tooñoon kon nag noonu ragal yàlla ci sàmm deri nit ñi nanu ragal yàlla ci alali nit ñi nanu xeer ci lépp loo xam ne day jëriñ nit ñi ndax ku gën ci nit ñi moo leen ëpp jëriñ ci nit ñi bàyyi lor jullit it mi ngi bokk ci sarax yi gën a màgg nga xam ne ñëpp ko man yéen bokk yi sëñ Seer Mbay ñu ngi leen di sant bu gën a màgg ci teew bi ngeen teew ci place bu tedd bi ngir dekkal guddi gu tedd gi rawatina ñi nga xam ne dañoo jóge fu sore ngir ñëw bokk ak ñun guddi gi waaye dañ ko defee rek jëfe ko ca ndigalal ki nga xam ne mooy borom kër gi Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye nga xam ne dafa joxoon importance bu mag guddi gii di leen woo saa yu nekk ay taalibeen ne nañ ko teew ak fu ñu mën a ne loola mooy dox ba jamono jii looloo tax sëñ Seer Mbay mi ngi leen di sant yéen taalibe yépp ci nut wuy yi ngeen wuy ji woote bi dépenser seen alal seen góorlu ngir teew si ci place bu tedd bi jëfe lépp ngeen jëfe ko rek ci na ko maam Cheikh digale woon nga xam ne ngir xelam gi mu xew ci bis bi rek dafa digale woon ki nga xam benn taalibeem ne ko boo amee ñaari mbubb jaayal benn mbubb leneen loo ci am jaay ko fexeel paas ba ñëw teew bis bi kon ñu ngi leen di sant bu baax yàlla na leen yàlla defal yi ci teew seen góor-góorlu bi ngeen def ak si dafa ñu taw féex ci dundal bi ñu dundal guddi gi te mu delloo si ko ci ay at yu bare bare di sant sëñ baa ngi sant mbooleem borom xam-xam yi nga xam ne
teewe woon nañ ci conférence yi doon def ak xalaat yi fi génne yépp di tudd yàlla yi jàng alxuraan yi waxtaane bëgganee li ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay jikkoom te loolu it dañ koo boole li muy lu gën a am solo ci guddi gii waxtaane jàng alxuraan waxtaane Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu profité occasion boobu sëñ di sant di ñaanal mboolem taalibe yi ak ñi nga xam ne for nañ lépp lu rafet nga xam ne dañoo bokk ak seen alal ak seeni góorgóorlu ci liggéey bi nga xam ne benn tool la ci ko tool yi islam tool yi jiyaar muy jumaa ji subhaanahu wa taala dafa ne yàlla jël na ci booy gëm ñi seen alal seen alal ak seen yaram nde li ko jënde mooy ajjan ngeen ko gisee yéen ñëpp nag ci gënale yàlla ak xéewalam jeexit bi mi ngi nekk mi ngi jege si na maanaam li ngi ci lu mujj bi phase finale li ngeen xamee it muy jumaa ji projet bii di jumaa ji sëñ Youssou Mbaye radiyallahu taala anhu moo ko tàmbali woon ba mu toogee ci xilaafa bi rek la ko tàmbali woon dox ko yitte ju màgg taxaw ci wetam mu taxaw sëñ Seer Bay taxaw ci wetam ak mboolem njabootu maam Cheikh Mbaye ak taalibe yi nga xam ne ñoo aju ci maam Cheikh Mbaye ba mbir yu màgg yi maam liggéey yu màgg yi ñuy wax les gros travaux yëpp pare nañu gros œuvre ci jamono suñu futur yooyu yëpp àgg waaw booba sëñ Youssou moo digaloon sëñ Seer Mbay ci mu liggéey maanaam yor maam dégg ko liggéey bi rek sëñ Seer it joxaat ko rakam maam Cheikh moom Mbay ji Mohamed lam ca def lu ñëpp gis lañ góorgóorlu bu mag la ca at la ca def ci taay di jamonoy sëñ Youssou Mbay daf ca lépp loo xam ne lu cher la amoon ci moom lépp alal ak doole lépp la mu def ko ci bi nga xam ne yàlla soob na sëñ Seer Mbay toog ci xilaafa yi dafay continuer même yoon bi nga xam ne moom la sëñ Youssou Mbay magam di jëloon ba fii ñuy wax ak yéen sëñ Seer Mbay amul benn yitte amul benn soxla lu dul jàkka gi ba rek dara maam dem na ba rek ne lu mu lekk dong doy na ko leneen lu mu am bu ko ci waa ji jox lu mu leneen dañ ko defal ci jàkka ji tey loolu yi nga xam ne moom la taxawee it tey bi nga xam ne ñoo topp ci moom dañ ko ciy dimbali bu baax jàppale ko ci bu projet bi agsi fii ci phase finale bi ci occasion bi di kat sëñ Cheikh Mbaye mi ngi yeesal ak santam ak ñaanam ci képp koo xam ne kii bokk nga ak sa alal sa coono ak sa temps ci matal lu projet bu mag bi jëfee lu waxee subhaanahu wa taala ne jiyaar leen ci seen alal ak seen doole ci yoonu yàlla ñu leen di fàtte ne ba tey liggéey baa ngi continuer waa liggéey bu du taxaw rek jàkka ji noppi na rek mu taxaw ndax jumaa la léegi du mag tey la ci aju lépp ci doxal jumaa yi entretien bi yooyu yëpp day aajo ay ressources yu bari te looloo tax njabootu maam Cheikh Mbaye ak taalibe maam Cheikh Mbaye yëpp danañu jëf ci dafa ay commission yoo xam ne ñooy taxaw jàpp jumaa ji ak di ko liggéey looloo tax ba
maanaam toppatoo jumaa ji daal ci commission yooyu taxaw ñu toppatoo jumaa ji ba jumaa ji mën a def rôlam ci yoonu ci lislaam ndax jàkk kenn ku ne xam na ne place jaamu la en même temps képp koo xam ne kii da ngaa soxla la nga soxla da ngay daw ca jàkka ja waaye école la boo xam ne dañ koy war a jànge xam-xam te it ak yeneen yoo xam ne ay activités yoo xam ne day aju ci jàkka ji yoo xam ne yi ñi nga xam ne ñooy borom ba xam-xam ni njaboot bi dinañ xalaat ci loolu lépp ci ndigal sëñ bi yal na ko yàlla sàmm ta somb bokk jullit bi subhaanahu wa taala mi ngi naan fàttalikul ndax fàttali day jëriñ ay digal yi appliqué nag aaya bu tedd boobu yi ñu ngi leen di fàtte ci li nga xam ne mooy li tax ci yàlla bind nu indi na ci dund dëndam bii te mooy jaamu yàlla ndax moo ne bindu ma nit ak ginne lu dul ñu jaamu la te jaamu yàlla ni ko borom xam-xam yi dafa yére mooy lépp lu yàlla bëgg gërëm ko jëf lay doon wala wax la ca feeñ ak li ca nëbb ki nga xam ne kii mooy ki am xel mooy ki nga xam ne kii waxtoom wépp da ko sànq ci jaamu yàlla gaaw ko jëm ci jëf ju baax balaa faat Cheikh Ahmadou Kabir nee na gaawal jëm ci jëf balaa faat boo ko defee boo faatoo incha allah nga dugg àjjana bokk na ci nag jaamu yàlla yi gën a màgg julli te julli googu moom la ñuy njëkk a laaj jaam bi yowmal xiyaam te mooy pacte bi nga xam ne moo ñu wutaleeg yéefar yi kon suñ mi ngi leen di digal waxtoon teg julli yi ci seeni waxtu ak la ca waaj ak la ca waroon lépp ci set ak làpp ngeen ko defee ci mbooloo ndax jàpp jumaa yi taaram mooy mbooloo ba koy dugg di julli di génn bokk na it ci màndargay ngëm di jege jàkka di ci dugg subhaanahu wa taala daf ne li nga xam ne ñoo gëm yàlla bi su wujjoo ñooy dundal jàkk parce que si baa ngi leen mi ngi dénk jigéen ci góorlu ci ay wer topp seeni boroomi kër ndax soxna si su fekkee ne julli na juróomi jullee woor weeru kooram topp ndigalal borom këram bunti àjjana yow ma fi am dañ koy ubbi ne ko dugg ca bala nekk yéen ñi nga xam ne yeneen jeunes yi sëñ baa ngi leen di digal ngeen góorgóorlu wuti xam-xam te ngeen góorgóorlu di sàkku la alal ju leew te li ngeen ko defee mooy sell ci jëf lépp loo xam ne lii gis ngeen ne lii lu aram lu alal ju aram da ngeen koy moytu dontale lu mu bari ndax subhaanahu wa taala neen yow Muhammad waxal jullit ñi ne leen lu baax ak lu bon du ñu yëm mukk donte leen lu bon la dafa bare ñu jóg yéen mbokk yi ci bis bu mel nii toujours dañuy fàttaliku suñuy sëriñ ak suñuy bàyyi jaare ko ci Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye di njabootu maam sa mbay dem ak njaboot bi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo remplaçante ci xilaafa maam Cheikh Mbaye di seen sëriñ di seen soppe tàmbalee ko ci sëñ Mamar Mbaye ba ki ci mujj di sëñ Youssoufa Mbaye dépense nañ ay góorgóorlu yu mag liggéeyal nañ ay jëf yu liggéey yu rëy jëf yu rëy ci liggéeyal ki nga xam ne wàllu yàlla borom bi subhanahu wa taala di Cheikh Ahmadou Kabir radiyallahu anhu la tax sëñ bi ñu ngi ñaan yéen ñëpp mi ngi leen di ñaanal di njaboot bi ak taalibe yi te leen sant ngeen doxee na nga xam ne noonu la ñooñee doon doxee tey ngeen xër ci nekk benn ngeen ñëpp ngeen tàpponte ak jëpp boo dimbalante ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Kabir
la ca des la ci gën a solide mooy yar njaboot bi su ko defee nag ci loolu lañuy garder li nga xam ne mooy l'héritage bu cher boobu noonu cher loolu tey nañu ñu moytu la ñuy wax majalis si saqaawa nga xam ne du la defal jural lu dul ak ñaawoo ak wuute ci ndawal ñu bañ a yaatal seytaane ci suñu diggante nga xam ne amul benn bii moom seytaane lu dul noonu lay mbokk yi nga xam ne ñu bëggante doog seen diggante noonu lay jël comme ni nga xam ne noonu la Cheikh bi gële di jëmale ay cantam ci rakkam yi doom yi nga xam ne ñoo ci ne ñëpp ci njabootu Cheikh Ahmadou Kabir ci nga xam ne noonu la ñu taxawee ci wetam ak seenu dogu ak seen yéene ci liggéey seen maam ak ñi nga jubal ñi nga xam ne ñooy taalibe Cheikh Ahmadou Kabir jubal leen ci lépp loo xam ne li yiw la ak baaxu ëllëg ñi nga xam noonu it sëñ bi ñu ngi sant sëñ Souleymane Mbaye maam Babacar Mbaye di ñaan yàlla guddal seen fan tàllal ko te wéral leen seeni cër yéen ñi nga xam ne yéenay bokki taalibe yi maam Cheikh ñu ngi sant yàlla subhaanahu wa taala ci bokk gi ñu bokk ci kër maam Cheikh Ahmadou Kabir may nekk ay taalibe maam Cheikh Ahmadou Kabir mooy moom xam ne mu ngi bokk ci wàllu yi gën a mag te ba muy tuut tànk yàlla defal ko ci ay martaba ak i maqaamaat defal ko ca loo xam ne lii moom rek subhaanahu wa taala moo ko xam li nga xam ne noonu na ko maam Cheikh Ahmadou Kabir waxee ci ay place yu bare bare ci xase yi ndànd moom ne Kanzul Kuruus yi ndàmb yi jot naa ci ngëneele yàlla lu ma cee bañ a jotee te yàlla moo ma ko dee muy ndàmb loo xam ne luy saa yoo xamante ne bii wax ba dox soxlakat yi naka noonu mu ne suñu tàmbali kaay mooy commence mooy yemukaay wàll yi fa ñuy yem la sëriñ la yonent di tàmbale mu dellu ca ne nag maay ki naan ba man ni lool naan naa bu njëkk giñ naa ci yàlla ne màkk ba yàlla yëpp weesu naa leen te ci géej gi jëm ni suñu borom subhaanahu wa taala ci lay naan bu njëkk naanu bekk ñaareel naan mu ne ñu dellusiwaat di sant ñëpp rek ci teew gi ñu teew wuy si gi ñu wuy si woote maam Cheikh Mbaye ngir dundal màggal guddi gën gi mbindéef ñu ñaan yàlla nangul lu te nangul leen te delloo si ko ci ñun ay at yu baree bare ñu yitu beralu cant nag ñi nga xam ne ñooy daayira yi moo xam daayira ne ci biir Sénégal wala yi nekk bitim Sénégal ci seeni góorgóorlu yu mag yi nga xam ne def nañ ko seen li ñu dépensé lépp ci lu cher ak alal ak lépp rek ñu ci def rek ci ngir dundal guddi gi ñu ngi leen di sant bu baax di boole ko nag du yëm tudd waaye dañ ko def ci boole liggéey ci jeexital nag ñu ngi sant yàlla subhaanahu wa taala yàlla wattul ñu lislaam ak jullit ñi te yàlla defal na ci suñu réew mi sécurité ak dal ak stabilité te yàlla wërsëgal ñu wërsëg ci asamaan ne yàlla wattu réew mi ci gépp yàqu ak gépp luy si élection yi ñu jublu itam sëñ bi mi ngi ñaan suñu borom def ci dal ñu dugg ceeg bismillahi rahmaani rahim génn ceeg alhamdulillahi rabbil alamin jàmm ak salaam lépp ci dal asalaamaaleykum wa rahmatullah